ناجيت ربي بشهر رمضان شهر الأمان والمنى والفيضان. بسم الله barke borom Tuubaa. bismillahi rahmaani rahiim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. asalaamaaleykum mbokk yi ñuy teewal fii ci DK TV. mbokkum taalibe Abdoulaye Seye dongel xasida mu leen di siyaara leen jox seen wàccuwaay fas yéene dikk ak yéen ci li nga xam ne mooy naafile bis bi. mbokk yi tey la alxamis ñaar fukki fan ak ñaar ci weeru koor ñu jëm ci guddig ñaar fukkeel ga ak ñett ku ci julli ñeenti rakaa bu ci ne mu jàng ca faatixatul kitaab benn suuratul nasri wa izaa jaa nasrullahi juróomi yoon, suuratul ixlaas juróomi yoon. mu ne ku def loolu des na ko jéggal bàkkaaram yépp te des na digal ñaari malaaka ñuy far ay ñaawteefam di ko bindal ay yiw ba bis ba dellusi ca at ma ca tegu. te bu faatoo ci diggante bi des na ko bindal tuyaabay ku dee ci jihaat te dana dekkiwaale ak leer te buy jéggi siraat ni ak melax lay gaawe. kon loolu mooy li nga xam ne mooy naafile bis bi ak njariñ li. kon ñu dikk ci li nga xam ne mooy salaatu bis bi. salaatu bis bi tey mooy allahumma inni as'aluka bika an tusalliya wa tusallima wa tubarika ala sayyidina muhammadin wa ala sa'iril anbiya'i wal mursalina wa ala alihim wa ashabihim ajma'ina wa an taxfira li ma mada wa tahfadani fi ma baqiya. mu ne kooku julli bari na ay ngëneel lool. kon ñu tàggatoo ak yéen foofu beneen yoon. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. ناجيت ربي بشهر رمضان شهر الأمان والمنى والفيضان.